Bachir ànd ak al imaam alxaaji Muaz Ba, Cheikh Ali Souleymane Ba, Malick Wilane coordinateur, waaye tamit ànd ak suñuy bokk yi nga xam ne ñoo fi teewal maire bi nga xam ne moom la ñu tuddee bés bi, Babacar ñu wax ci seen tur, Mass Modou Baax ñu ànd ak ñoom ak délégation bi suñu jarbaataale ak Diané ak ñu ñu àndal yëpp di ñëw ci dëkk boo xam ne suñu dëkk la ni ko borom dëkk Moussa waxee léegi, ay maam ak i baay yu baax doon ay jaami yàlla yu nangu ne ay jaami yàlla lañu nekkoon fi. mu mel ni bàyyam moom mii Baye Thierno, waaye ku mel ni Maam Malick way jëru soxna Ndeye Aliou Male, Baye Aliou Sall way jëru sëñ Mot wala sëñ Mohamed Sall mi nga xam ne kenn mënatut koo fàtte ci jaata ak ci Daarul Muhibbin. ñoom ñooñu ñëpp boole seen ak ña ñu àndaloon te yàlla daf la ko soog ci ñoom, yàlla na yàlla dolli seen leer. waaye yéen ñii it nga xam ne yéen a taawu mbir mi, borom dëkk ni nga ko waxee léegi, bàyyi seet ak ñi fi nekk, ñu ngi sant yàlla ci boole gi ñu yàlla boole ak yéen jamono ji ñu taaxu liggéey yu mag ñooñu war ko sàmm ba yàlla yàlla maye fan lool, waaye bu keroogee it mu gën a rafet ni mbir yi mel nii. Cheikh Anta ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Jaata ni ma ko waxee woon daaw te fàttewuma ko daaw jéega yépp ne jaata dossier la boo xam ne maa ko yoreel sama bopp, te loolu dëgg la ci man. li ko waral nag mooy waaja ñi tuddee Imrul Qays, ñi jàng al adabul arabi, littérature arabe, boo demee ci al muallaqat as-sab'a wala al muallaqat al ashr, li ëpp ci téere yi Imrul Qays dañuy jiital. dafa wax benn baytu bu xam ne te ci ñu njëkk ña la bokk, ña nga xam ne daanaka ci li leen neex rek lañu nekkoon, waaye mu jàngale kóllëre, mu jàngale dogu, mu jàngale fonk ay baay yu baax. neqifa nabki min dikra habibin wa manzilin bi siqti liwa bayna daxuli fa xawmali. kaay leen jooyle ma ba dee. ñu ne ko luy waral loolu, mu ne ndax soppe yu dëkkoon fii. kaay leen ci kër yi ci siqtul liwa, xam ne mu ngi ci diggante daxul ak xawman. ñëw leen jooyle ma, ñëw leen jooyle ma bañ dee. ñu ne ko lan la, mu ne ndax ay soppe yu fi dëkkoon, samay soppe yu fi dëkkoon. kon ma ne ab jullit nga xam ne yàlla may na la baay yu baax, doyoon na rek gàmm gi ñu tuddee ko ne baay yi ma tudd fi léegi rek nekkoon nañ fi, jaroon nañ ñu dajee fi rek añ wala reer wala naan ataaya waññeekuwaat. ma jukki ci rek al muqaddam Cheikh Mouhamad Thiall moo Thiall, yal na yàlla dolli ko leer, yal na yàlla gën a yaatal aljanaam. wax dëgg yàlla yaataloon na lool, te ba léegi sax amoon na yitte lool, tegoon na tànkam fa mu ko waroon a teg, te ay màndarga feeñ na ci. daara jaa ngi nii, jumaa jaa ngi nii, kër gaa ngi nii, waaye njaboot gaa ngi nii. moo ma wax ci làmmiñam te wax naa ko ay yoon ne ma def naa fukki at ak ñett ci kër Baay Laaj Baabu Ba, moom moo Thiall moom ko wax, te xam naa ci dara. mu ne ma li ma xam ak li ma am ak li ma mën yépp ci ron góor gi la, ci ron bay
te dëgg la muy ko dogu woon te dogum googu it feeñ na ci jamonoom ak ci gannaawam it li sëriñ bi bëggoon ci la nekkoon te mooy dénkaane yi xale bu jigéen bi wax ne moom la Mawlana Cheikh al Islam dénkoon maam Alxaaji Saalum ñu ngi koy ñaanal yàlla beneen yoon moom ak yi baayam ak bokkam yi ko jiitu yépp wala ñu jiitu ñépp ñu dëkk ci barsàq Cheikh Ahmed Tidiane ku dogo woon la ku déggoon la maa ngi fàttaliku ma ñëw fii gàmm gii ba may wàññeeku ma ne ko moot kaay mu ñëw ma ne ko sa néegi banque bi bu déwénee bu fekkee tabaxula ko soppi wala sa lal bi du ma ñëw xam naa ne ñi déggutoon danañ yaakaar ne pour man ma ñëw dal ci néeg bu rafet la bu doon loolu du ma ñëw wala boog ma ñëw tëdd ci lal bu nooy bu doon loolu du ma ñëw mu yaan bopp bi rek ca déwén sa ba ñu ñëwee fa naa lañ fekk terrasse bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci jumaa ji ba ci daara ji boolewaat mbir yi mébétu baayam yépp boole seen lu bari mu jëmmal ko bu doon garab ma ne mu jëmbataat ko ci jamonoom ba mu jeddiwaat wax dëgg yàlla amoon taxawaay lool ci Cheikh Alaaji Baaba di santaane bu ziyaare jotaan wala war a dem Kawlax wala lii ñun ñi daan yore kayit yeeg big yeeg daañu bàyyi xel lool daañu xellu lool ndax Mor Thial ñëw na wala déet wax dëgg yàlla bi fi Cheikh Alaaji Baaba bàyyi ko bàyyi ñu fi may jëflante ak moom directement xam naa ci moom yu bari yooyu yëpp man koo tënk ne ku bëggoon Cheikh Alaaji Baaba la ku jeexoon Cheikh Alaaji Baaba la mosuma dégg sax mu ne Cheikh Alaaji Baaba wala Baye Alaaji Baaba moom bay rek bu ne bay xam nga ki mu daan wax bu ne maam it xam nga ki mu daan wax dox bi Abdou Diop doon wax ni ci ant mi ma ne loolu day kon wa man yushabih abahu fama zalama ku niru sa baay ku niru baay sa baay dangaa niru sa baay jarul xeex day fekk rek xanaa waaye ku niru sa baay tooñoo kenn dangaa niru sa baay ma caalifu naa dox na fii ba sonn te kenn du ko yëg ñu ngi sant yàlla bu baax waaye it ni ko borom da ko waxee léegi Moussa ñii fi nekkit te mën naa wax ne tey moom mu nekk ci bopp bi feggu ak Baye Seck nii ni ko Cheikh Alaaji Saloum waxee buñ téyewutoon mbir yi du demee nii téyewuñ mbir mi nag seen bopp lañ téye ndax mbir mi ni ma koy faral di waxee du mbiram Cheikh Alaaji Baaba bu doon mbiram konoon mbir mi jeex na bu doon mbiram Mor Thial la wala Baye Aliou wala Baye Malick wala Baye Thierno konoon jeex na dem na mbir mi du mbiram Mawlana Cheikh al Islam du mbiram Cheikh Tidiane mbir mi mbiram yàlla la qul innal amra kullahu lillah ku ci jàpp sa bopp nga jàpp maara deetaali yàlla bu ñu dal baaxal rek ren ba déwén nga seet nu muy mel te kenn du baax ku ne ci sa bopp rek nga nekk man amila saalihan fa li nafsihi dëgg la pour wolof yi dégg danañ ne jàpp mbir mi waaye jàpp sa bopp la sa bopp rek nga jàpp waaye ñu ngi sant yàlla nag ndax bu ñëpp defoon nii la Cheikh Alxaaji Abdoulaye Niass Alxaaji Abdoulaye Niass ibnu Maulana Cheikh Ibrahim waxoon Cheikh Alaaji Baaba bu ñëpp meloon ni yow ma dem defi leneen jaata gii de yàlla na yàlla dolli jàmm loolu laay mën a wax waaye daal niñ war a mel mel nañ ko su ma nee niñ war a mel nag lenn rekk la mooy li Cheikh Alaaji Baaba bu bëggoon nekk ci ba xëy wuy ji boroomam ne tekk tekkaaral rek
bu àdduna bi di yëngu bu nit ñi di daw di gëpplante di lii mu ne tekk ca poppalingam bu weex ba ak dàlli diimaa yi kese. léegi laay wax Mouhamed Kébé mii te maa ngi koy wax rajo yaa may jël président de la république maa ngi koy wax Abdoulaye Wade ni mu amee woon doole ni mu amee woon kattan ni ko nit ñi jubloowul ay nit di dox te Cheikh Alaaji Baw ba yëgul bëgg koo yóbbu duufloo ko walla mbubboo ko ba Abdoulaye Wade ne da koy recevoir ñu door a ñëw ci góor gi ne leen man du ma dugg pale sama dund bi fu amatuma ci soxla ci dajee buur maa ngi wax lu ma ñeme comme neex demal nga vérifié ji mu mel ni àdduna dafa tukki ña doxoon mbir ma ñëw ne waaw Cheikh xanaa góor gi xamut li ñu ko wax président Abdoulaye Wade moo wax ne daf koy recevoir àgg nañ ci sax ñu ne ma recevoir na Serigne diw jox ko ñaari oto barki démb recevoir na diw recevoir man leen waaw yooyu yëpp danaa dem wax ko ma dem góor gi ne ma Cheikh mu ne man lu may defeeti toog ak buur lu may defeeti war oto bi dem Dakar nañ ma jégal rek li ma nekk nii doy na ma dem wax leen ko mu mel ni àdduna moo tukki damay wax lu leer lay wax xam nga bu fi nekkoon ma di ko wax mu mel ni sax damay woote waaye comme dem na léegi laa koy nettali Kébé ci néeg bi ñu dox ca dox yu rëy ba góor gi ne waaw nangu naa waaye président ci boppam na ñëw xam nga loolu problème la mu ne moom na ñëw gars yi ne ma yow nag faaw ma wax ak sa bay ma dem ñu wax damay tënk ndax taxuñoo jóg bañ dëppoo ci ne léegi kon président na jógee Dakar ñëw Kaffrine gouvernance góor gi jógee ci kër gi ñu dajee gouvernance Abdoulaye déparé Dakar jamono gouverneur El Hadji Diallo bi gouvernance bi di nekk boo passé gendarmerie Kaffrine président taal otoom ñëw président de la république gouverneur El Hadji Diallo Alhaji Modou Sarr bu jaxaaw yàlla na yàlla yërëm ko Babacar Gueye mu ngi nii dara jotut ko mu ngi ñuy dégg Kaffrine ak Iba Der Thiam yàlla na yàlla yërëm ko ak Lamine Faye mi doon ànd ak président ak Bara Sissoko moo doon aide de camp au président de la république commandant Bara Sissoko ak jàmbu xeebu bi ñu toog góor gi ne ma wax leen ne leen jotaay bi du ma ci mën a passé juróomi minute te benn politicien du fa nekk tëgg ak fecc du fa am maanaam tëgg ak politiciens yi tëgg politiciens yi ak yooyu du fa am biñ toogee ma toog ci suuf président Abdoulaye toog ñii toog góor gi toog góor gi ne ko waa président diw mi de sama doom la diw mi ñoo ne daal dañoo amoon yitte pour ñu gisee waxtaan ci wàllu réew mi maa ngi leen di gërëm di leen sant waaye am naa yaakaar ne man su ma la magut yow magoo ma góor gi may wax président Abdoulaye comme loolu la ñu wax nag ma ne ma ñëw rek ñu dajee ma ñaanal la yàlla ñu ñaanalante yàlla réew mi am jàmm wasalaam tàllal président Abdoulaye di tàllal ñu ñaan bi ñuy waaj a jóg président Abdoulaye moo ne Iba Der Thiam ool ma xaw ma major Silla moo yor parc automobile bu présidence de la république ne ko na ma joxal góor gi ñaari oto ool ma le ministre foog naa ne Sall nekkoon ministre de l'agriculture jamono jooja wàcc na liggéey na ma joxal góor gi jumtuwaayu mbay ool ma Kalidou Diallo moo doon ministre de l'éducation ne ko na ma tabaxalal daara góor gi xanaa li may wax ñeme naa ko te leer na de biñ génnee ci palais bi la ma Cheikh Amar woo France ne ma directeur de l'agriculture ku santoon Diallo nee na président dafa joxe ndigal ñu jox góor gi nangam ci engrais ak tracteur ak nangam nangam de toute façon daal li ma bëgg wax oto booba bokkoon ci ko président joxoon ma tënk maa ngi ci li ne góor gi daf ne woon tekk rek Iba Der Thiam man ak moom ñoo ànd ci waa ji sant Mbuub nu mu tuddati Serigne Mbuub mu ne président mu nañ jox ko oto bii oto ba maa ko jël benn chauffeur Kaffrine ñu def ci essence ñu taal ko ma indi ko ngodi ba ma ne ko président oto bii la la jox góor gi génn sol caaya ak jëmpuut solul mbaxana ñëw xool ko wër rek ne teg duggaat delluwaat ci biir néeg bi
man nag fan yooyu may noos si oto bi rek oto bu bees tax fu ne ma dem foofu ma am soxla fu ma amul soxla fu ñu ma woo fu ñu ma woowut ñu def quelques semaines rek ma dem Gambie ma toog rek góor gi woo ma téléphone ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi fi ma la tàggu woon Gambie ci gàmmu Alaaji Asan bi mu ne waaw dama la soxla yàlla defoon na ma nag fu ma mos a soxlaa ma leem loola waaw nekk naa ba Amérique am ku ne ma sa papa de dama koo seeti mu ne ma ana sa waa ji ndax ñëwagul ma ne ko samedi suba ma ñibbisi dimanche laa dagg billet ñibbisi ma ñëw fekk ko mu ngi tëdd mu ne ma ñibbisi nga ma ne ko waaw ñibbisi naa ma ñëw góor gi ne ma caabi oto bi ma président joxoon anamu ma ne ko mu ngi fi ci Babacar Ndiaye mu ne ma dem leen indi ko ñëw mu ne ma dama bëgg ngeen dem delloo ji ko Babacar Ndiaye yi nii ma ne ko déet góor gi lu soppeeku ci diggante bi Abdoulaye Wade moo la may oto bi mu ne ma waaw faa dégg ci rajo bi ne Abdoulaye Wade oto yi maye daf ci am yu xam ne réew mi moo ko moom moomut ko maa ngi dégg sax am na yu ñu jël mu ne ma te Cheikh man kat juróomi carte grise ñu ngi ci sama loxo te jënduma ci benn mu ne te dematuma fenn sax mu ne oto bu réew mi moom nu ma koy dawalee man Alaaji Babou Ba kaay leen jël caabi ji delloo ji ko xam ngeen ne sama xol neexul ndax man maa ngi ci doon dugg di fararari Babacar Ndiaye yi mën naa am kasaalik ndax léegi-léeg daan na ko jël kenn du ko yëg moom it dem fa ba Touba dellu si waat ci guddi gi te góor gi du ko yëg man mii fu ne ma dem ci ma mocc góor gi ne ma Cheikh kon indil ma caabi ji man ma dem delloo ji ko ma xam ne caaxaan jeex na maag Babacar mi ñoo ànd dem ci bureau gouverneur El Hadji Diallo xanaa renseignement ñu ngi may dégg ma ñëw ma ne ko góor gi moo ñu yónni mu ne caabi oto bi ko président joxoon mu ngi nii nga delloo ko président mu ne ma dafa am ku leen woon ne ngeen delloo ko ma ne ko yëgu ma ko police daf leen kii douane ma ne ko dara góor gi daal mu ne delloo ko mu ne ma Cheikh wax ma lu xew ma ne ko nee nañu daal dafa dégg ne oto yi oto réew mi la président Abdoulaye Wade moomul ko réew mi moo ko moom te moom du dugg oto bu réew mi moom mu ne ma loolu de mënuma ci dara moom gouverneur El Hadji Diallo mu téléphoné fi ñu toog commissaire bi yore woon commissariat bu Kaffrine boobu ñu ngi ko doon wax Abdoulaye mu ne ko am na oto buy ñëw bu ñuul bu bees ci président joxoon la bokk le marabout de Ngodiba mais sëriñ bi nee na nañ ko dellool parce que bëggut a dugg ci oto bu ñu naan naa la ak nee la mu dégg ndigal Babacar moo daw ñu yegg mu def xaw ma PV def bind numéro jël caabi ji ñu ñibbi ma ñëw góor gi ne li daal moo dal sama xel yàlla dogal sax président bi nekk ba gañe réew mi Macky Sall Mbaye Ndiaye nekk ministre de l'intérieur maa ngi ci beneen oto di dem Kaolack ba passé station bi sama téléphone sonné ma xam ne lii numéro yéen ñu xam 77 529 mooy numéro commandement territorial ministre de l'intérieur boo ko woowoon ci 529 0000 mooy numéro nëbbu ko ndax réew mi ko jox bu ngeen seetlee gouverneur yeeg préfet yeeg sous préfet yeeg ñëpp xanaa loolu seetlu ngeen ko ñoom ñëpp seen numéro muy commencé 77 529 ñoom ñëpp boole seen 00 nag topp ci 00 01 00 02 ba mu jeex sama numéro sonné ma taxaw wàcc oto bi ma taxaw am ku ne yaay Cheikh doomu Cheikh Alaaji Ba mu ne waaw mu ne président Macky Sall mu ne ngeen dem commissariat bu Kaffrine oto ba mu delloo ji woon moom moo ko jox góor gi dem jëli ko ma ñëw góor gi ne ma déedéet baax na gouverneur rek ñoo jàpp ci ne ko déedéet président Macky Sall moo wax ministre de l'intérieur mu ne moom moo la jox oto bi góor gi El Hadji Diallo comme tukulóor la mu ne góor gi seddu ma nag yow tukulóor nga man tukulóor la président bu wootee ba def ni fu ne jëlal rek waaye bu ngeen seetloo oto boobu Babacar oto boobu góor gi ba mu ñëwee da koo teg rek loolu tax moo la jóg li ma ci bëggoon wax rek mooy yàlla dogal na nag bañ génnee ca audience booba man ma toog rek biir Ngodiba ak biir Ndukumaan ñu ne Cheikh ba mu ànd ak góor gi ndax ñun ñaar rek ñoo demoon audience booba lu ma ci waxut nit xamoo ko ci waaye li Cheikh Mahi Cissé di wax mu ne balaa ngay xam ne nit ñi ñoo ñeme yàlla mu ne ñuy wax loo xam yow loo xam li nga xam ñu koy wax man ma génn ci audience bi man ak Cheikh Alaaji Babou Ba ñoo ci nekkoon ak ñi ma la tuddal ñi man ma génn ci ngoon nga rek ñu ne Abdoulaye président Abdoulaye dafa jox góor gi 30 millions Cheikh la ko jox Cheikh a ko génnee te joxut ko papaam mu si jënd commande fan yooyu ma jënd benn oto 3 millions sama xaalis benn Mercedes bu weex yi nañ koy fàttali ñu li ñu leen waxoon nañu nii
sama benn mbokk dama tudd turam dem ci benn ceeb benn dëkk tëdd ñu yaakaar ne day nelaw am ñetti nit ñu naan xoolal rek Cheikh li mu def bàyyi nabbee ko buub ko yóbbul ko Ablaye Wade jox ko fanweeri million mu ñëw tëdd ci joxul ci mbokkam mi joxul ci góor bi waaye ba fii ma toog nii mosuma toog ak nit ne la audience la lii moo fa am ak laa moo fa am kan laa koy wax damay wër naan leen nit ñi waxuñ dëgg joxuñ ma 30 millions kon ma ñàkk fayda di ma toog rek mais du ngeen ci xam dara ndax kan moo mérito mat dem ci yow naan la li nit ñi di wax rek amut parce que ki mérito ma wax ko kooku waxut ko ki mérito ma dem na ko loolu amut kooku waxut ko te du ko mos a wax waaw ñi ko mérito damay leen topp ci mbedd mi naan leen gaa ñu waxuñ dëgg ma ne Cheikh Mahi Cissé mu ne nit ñi balaa ñoo xam ne balaa ñoo ñeme yàlla ñuy wax li nga xam dama daan toog ci bërëb yoo xam ne sax duñu xam ne man maay Cheikh ñu ne président de la République dafa recevoir Cheikh Alaaji Baaw ba jox na ko fanweeri million ñenn ñi nag naan Cheikh moo ko lekk lu ne moo tax lu ne dégg naa ko li tax ma indi xisa bii rek dama ne Jaata ñu ngi ci dal googu ñu ngi ci yar boobu doo leen xamee ci mbooloo lu dul ne jotaay bi jeex na wala boog jëf jotee moom ñu xame leen ndax Cheikh Moustapha wax na léegi ndax doxee fii ba ca tool ya ak yeneen wax dëgg yàlla kat mën naa koo wax mu leer ba ci ziyaare dugub bi ñu doon yóbbu Medina Baye bi Moussa mii ñëwee mag xam ngeen ne man sama nekk su ma toogee sama nekk damay gis lu ci bund kër gi ak lu ci mbedd mi du mbiru baatin de caméra laa yore laaj ñu ngeen fay dem naan sëñ bi day gis la ci mbedd ma dama koy gis de mais caméra laa yore boo taxawee ci bund kër gi dama lay seen yoroo ma benn baatin caméra yii nii moom laa yore su ma amoon loolu du ma samp caméra yi ngeen xam loolu Moussa mii balaa muy ñëw maa ngi seen bi mu agsee ne waa Jaata ñuy wàccee dama ne alhamdulilah boobu laa door a génn ci biti ma xam ne mbir yi walhamdulilah rabbil alamin loolu kat mën naa ko wax te kat Abdou wax na ne daayira bi ñi ci am soxna bu ñu leen génne woon du bari waaye sax daayira bi boole seen buñ jógoon taxaw sax ñu ne ñii la nga ne xanaa déedéet xanaa ñii ñoo indi camion dugub bi xanaa ñii ñoo def li xanaa du def li kenn mënut leen loolu moom mën naa ko wax kenn mënut leen ci liggéey yi xam naa ne la ca des ñoom moo ko wax ndax xale ba mu fekkee ñaari waajuram yàlla na yàlla defal ñu jàmm di jotee ñu ne ko yow doo àtte mu ne déet man kenn sama yoon nekkul ci waaye ku ma ci caayaam laal dinaa ko dóor ba mu bëgg a dee noonu moom dama ne daal Jaata wax dëgg yàlla kenn mënul leen bi nag boo ko yóbbu ci dajale bu bëri ba baax na ci la bokk waaye yar bi beneen yoon ak dal gi ak tekk gi ak jëfee ndigal bi am une fois encore loolu ma gën a yitteel li Malick wax nii benn jaamatu yàlla ñaar ñu xees ñu leen gisoon ci siyaare ngodi ba ren gisoon ngeen leen kenn ki moo ne dama am ndimbal lu xam ne maa ngi ko jëndee 24 millions ñaar fukki millions ak ñeent ak juróomi téeméer jënd naa ko ci ceeb ak ci suukar ak ci meew ak ci def ko ci ay paquet bu nekk juróom-ñaari junne lay jar lu tolloog lu ñu war a jox juróom-ñaari téeméeri nit seetal foo bëgg ñu séddale ko ma ne ko ngodi ba waaye ba ma ne ngodi ba it du biir ngodi ba tax de commune bu jokkul sax bokk nañ ci ñuy bind commune bii di mbëlëb ay dëkk lañ ci jël mboolem commune yi kay yi gama dëkk Kaccot Njooñit Mbëlëb Kaffrine jokkul ba Medina Baye Kaolack Daaru Salaam commune yi yëpp juróom-ñaar téeméeri nit ñu ne ku ne mën na ci bokk tijaan nañ ci murit nañ ci xaadir nañ ci handicapé yi sax dañ leen baral seen wàll damaa gis ne juróom fukki cër ma ne yii moom ñi yàlla natt seeni cër jox ba Koungheul almak foofin ñi seen bët lëndëm ñi mënta dox dama ne ñi moom nañ leen jukki ba pare jox leen juróom fukk yoo xam ne ñoom ñoo ko moom bind nañ ci ñu xam ne Koungheul lañ dëkk kon su ma ne yi may wax dox bi dal gi ak yar bi ak teggiin bi
24 millions yooyu lu ma naqari xel su ma defoon pexe fukk yi ma mën naa ci dugal ko sama poche te kenn du ko yëg bu ngeen ko yëgoon du ngeen ci man 30 millions yooyu ñu doon wax ci Ablaye dama wax benn waaye ma ne ko waaw dëgg la jot naa ci lekk naa ko lu ci nit ñi man nañ ñëw maa ngi nii dara 30 millions yooyu wax naa ko benn waaye bés ma def gi fi ndaw ku ndaa ma ne leen waaw dëgg la Ablaye jox na ma ko lekk naa ko luñ ci man maa ngi nii luñ ci man dara wax noppi rek waaye lii tamit su ma ko lekkoon dara du ci xew waaye la ma waxoon ci ñaari junney kaamil yi ñoo ma joxoon ñaari junney kaamil yi jaata amuñ ci woon ma ne leen ci digg mbooloo mi lay teg ñaari junney kaamil yi lépp danaa ko séddale kaamil benn 2000 francs lay jar ñaari junney kaamil boo ko jaayoon ñaata la 1000 kaamil par 2000 ñaata lay jox ñu mën a calculer 2 millions 2 millions lay jar boo ko jaayoon mu wat 4 millions su ma ko jaayoon lu ngeen yéen lu ngeen ci man dara ka ma ko jox lu mu ci man dara xanaa mu dem plainte ma te bu ma plaintee 3 heures 1 minute 3 heures 2 minutes mu gis ma ci biti ci nii mbaa ca nee waaye man mi maa jarul sax ma sori ca loola li ma bëgg wax daal mooy fépp fu ma ne ñii ay jàmbaar lañ baax na de ñu woote nga wuy si mënta ñàkk ñu ne jëf leen nga jëf mënta ñàkk waaye daal nen tegu ci yoon bi rek ne tekk di fuglu ndigle yi di ko jëfee di fuglu tere yi di ko ba man looloo may yitteel ndax damay faral di wax ne yii ñuy santaane yëpp du ngeen ma ko bayee yàlla bu leen ma ko bayee waaye bis bu ngeen ma ko bàyyee woon it ma def ko yal na yàlla defal ñu jàmm li xale jigéen bi dénkaane fàttali ne moom la Maulana Cheikh al Islam dénkoon Maam Alaaji Saloum ñeent yi ma jukki ko nee na julli ca jàkka ja julli yu juróom xanaa dégg ngeen mu ne bàyyi mu ne Maam Alaaji Saloum bàyyi nee na maa ngi lay dénk aussi gannaaw taxawaay damay jukki mu ne Alaaji Saloum maa ngi lay dénk ngay julli ji ca jàkka ja Alaaji Saloum Diané dégg nga ngay julli ji ca jàkka ja ca mbooloo ma benn naa dégg ngeen xale bi ni mu ko liiree bàyyi ko wax de moo ko dénk Maam Alaaji Saloum Diané mu ne ko ñaareel bi maa ngi lay dénk ngay wasifa ji waxoon ngay wasifa de mu ne ko ngay wasifa ji ca mbooloo ma dégg ngeen ko wala déggu leen bàyyi moo ko dégg Maam Alaaji Saloum Diané ñetteel bi mu ne ko ngeen di bari lu ngeen di jàng salaatul faatiha dégg ngeen ko wala déggu leen ko wérde wi subaak ngoon taxul muy wax waaye dégg ngeen ci mu ne it ngeen bari lu ngeen di tudd yàlla mu ne wëllu yàlla yi dañoo xam nga ki téye kurusam dem ba làmmeñam lagg ci allahumma salli ala sayyidina muhammadil faatih lima ughliqa comme jëmm ji Moustapha Bachir mii amul jot làmmeñam mi jëw amul ca place wax lu mu xamul amul ca place wax lu dul jëriñ amul ca place salu leen Moustapha fu mu toll ne allahumma salli ala sayyidina muhammadil faatih lima ughliqa man sax ñeenaa ko ci làmmeñam mi lagg na ci buñ ne la taamirul awqaat bi zikrillahi dimbale nañ la essayel bis ni ki tey rek nga miin laa ilaaha illallaah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim suratu yaasin alam nashrah mii nga xam ne moom ñëpp mokkal nañ ko qul huwallaahu taxool ak moom bu nit ñi naan diw de moo wax moo yow nekk allahumma salli ala sayyidina Muhammad fàttali ma lu xatu boo demee dema ba mën a coo ñàkk a wax baat bi ma leen di wax ne waaw loolu de yéeme na te continué waat allahumma salli ala sayyidina Muhammad fàttali ma lu xatu ma sabna salatullah buñ demee ne la waaw sëñ bi yow xanaa yëgul Alaaji Saloum li mu wax li mu def nga loolu de yéeme na allahumma salli ala sayyidina Muhammad fàttali ma lu xatu loolu moom kuñ ci yóbbu police wala gendarmerie ba am ay bokk doo fa yàgg yéeme yaa wax ne yéeme na yéeme na fu mu jëm buñ ne la diw nag waliyu yàlla moo lii ne yow taxawal est-ce que waaw diw moo mën ci nit ñi moo leen nel est-ce que rek taxawal est-ce que rek bis bu ñu la yóbbu gendarmerie ba am ay bokk doo fa yàgg est-ce que ak yéeme na taxoo ko rek sallallahu alayhi wa sallam namal fat no xatma sala yàlla na yàlla defal ñu jàmm comme guddi gaaw ñuy xaar te lu bële ñu ci xaar ndax dégg ngeen annonce yi jàll nii te war nañ koo tàllal ci guddi gi li ma bëgg wax daal sant nañ gërëm nañ yaakaar dolleeku na bi Abdou di wax bi mu ne ñi ci ëpp ndaw ñi la dama ne kon de mbir mi dana wéy
mbir mi dana wéy waaye nag du ndaw yëpp Anta ñu ngi koy ndokkeel bu baax macha allah daaw ak ren li fi juddu ci ay aarif waxuma ci dëkk bi li ko wër dara rawut ma ci te du moom mii moo ma ko wax ndaw yu bari bu daganoon sax ma ne li bàyyam nàndal mboole seen li mu defagum toll noonu wala ëpp na ko waaye moom ci bàyyam la bokk ba léegi bàyyam mooy tàllalu rek moom mii moo ñuy tegtal ne bàyyam li mu nekkoon noonu la Cheikh Alaaji Saloum ñu ngi lay ndokkeel baax dégg nañ li mu wax te liggéey bi yëpp kat noonu la li Anta wax ne moom mii moo ne ko waajal dellu boo demee da nga am ndimbalal yàlla dëgg la wala dëgg ndimbal la muy wax sax nag ñëwagul démb wax naa ne adduna bi yëpp te yàlla bu mu am buñ taxawoon sama diggante ak Cheikh Alaaji Saloum adduna bi yëpp ba ci aadi ndaw ma ne ma def demi tour tourné adduna bi yëpp dem ba yàgg ci moom jëfalante ak moom wëññeekuwaat waaye nag gëm naa ne li yàlla def sax mooy adduna bi yëpp danañ taxaw ànd ak man ma jëfalante ak moom ci lu rafet ndax njëriñ lu yàlla def ci moom nangu gu yàlla def ci moom xel mu rafet gu yàlla def ci moom waaye li jaaba gu yàlla def ci moom waaye woyof gu yàlla def ci moom xam nga lii Anta wax nii ne moom mi la kon moom la liggéey bi moom la te yéen ñi ñëpp xamu leen ko te Anta mi nag asaka la ci li nga xam ne mu ngi koy def ci lu mel nii ci mbir yu bari ci kër yu bari bu ci daaru Muhibbin wala déedéet ci plage yu bari mu ngi defar lu bari mu ngi ñëw lu bari mu ngi joyent lu bari te xam naa ci dara yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla fajaaju yëpp dëkk bi yal na yàlla dolli fi sutura yal na yàlla dolli fi tawfiq yal na yàlla wàccee fi teranga li ngeen fi bëgg yëpp ni ko Moussa waxee léegi ci kër yu baax ak waruwaay yu baax yëpp yàlla na ñëw yàlla na gaaw yàlla na ànd ak jàmm it bu ñëwee yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla na ñu yàlla may élection yi jàmm bu kenn loru bu kenn yàqu bu kenn yàq yàlla tànnal Sénégal ki gën ci Sénégal mu defar Sénégal ñun ñëpp ñu bokk defaru di ziyaara suñu xalifa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi di ko ñaanal yàlla dolli ko wér moom ak i bokkam góor ak jigéen ak i xolofaaw ak i muqaddamam ak ñi mu bokkal tool bi ci tarixa buñ mënta nekk ci réew muñ mënta nekk yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na yàlla may leen wér te saxalal leen ko defal ñu ko ñun ñëpp yàlla na yàlla may ñu fan yàlla na yàlla may ñu faju ko aajo yàlla na ñëpp gudd fan Babacar Ndiaye nag dégg naa sànq bu ne ma sëriñ yàlla na nga fi sax maanaam comme xanaa ma dégg ci rek mooy yàlla na nga gudd fan yàlla nañu fi yàgg ñun ñëpp yàlla nañu fi yàgg ak wér yàlla nañu fi yàlla ak tal yàlla nañu fi yàgg ak man yàlla na yàlla defal ñu jàmm allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim fatiha ñetti salaatul fatiha bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على أغلق والقاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الحق دار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الحق المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله الحق المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.